nan la waxee ak yow ba nga sensé. dafa wax ak man correctement def vidéo bi correctement ma kontaan. mu ne ci biir est-ce que amul loxo di jàmm. c'est pas parce que dara la de mais dama cee kontaan. ma ne Doro ndax nga kontaan ci. parce que dafa wax ak man sans mot boo xamante ni man mën na ma blessé. ma ne yow li na conseil na nga ko gisee ak na nga ko jëlee. conseil bi damaa toog dégluwaat ko vidéo bi daf ma ay reetaan conseil tamit daf ma frappé ma trop. billaay mais li na wax bàyyi nga xel bu baax. waaw maa ko bëggee nañu wane seen bopp. te doo yow lii lan la nekk yëfi américain. moo ma jaaxal. mu ne Fifi yow kon nga bëgg gars yi yëngal kabi takk gon loolu mooy daaneel. waaw. Munda je suis pas là. ku tukkul gon ah seen gon du américain. waaw. yow américain. waaw mais daanaka te loolu fa war a lëmbee dañoo war a wengal kap dóor suñu chaîne goon. et Fifi doy you know guys. Oh yeah, very nice, very good. et Fifi doy you know guys. Oh yeah, very nice, very good. li ma wax ma la ma jeex rek. mu ne Fifi yow am nga procès ak lan mooy sa procès. maa ngi gérer sama bopp te en plus damaa génnee way bu bees di ko. mu ne way bu bees. des fois doy waar nga naan non doy waar de. d'accord man nag sama voix duma ko trafiquer sama voix dama koy way nii ci plateau bi ñu gis. waxal bu normal bi foofu la ñuy xàmmee ku xam ak ku xamul quoi ak bu neex bi. xam naa dinañ ma reetaan dinañ ma comédie mais li nekk ci man la dafa jógee au fond de mon cœur. mu ne Fifi Doro yaay bërëm réew mi yow kenn du la ree waxal rek ma ne wayal rek. sama way bi nag dama ko bëggoon jaay mais. nga ne. sama way bi nag dama ko bëggoon jaay mais comme yow yaa ne naa way dinaa way tuuti. tamit ñun duñ jënd jaay pax wayal ñu xool pour ñu xam ni ñuy jënd boog wala. léegi ñu commencé na. ay ca commencé la yow la ñuy déglu. ok ci sama sexité laay way nag. good morning ma la Fifi Doro yee saa su ma toggee ci plateau bi nit ñi dañ may coow dama sexy man Fifi Doro man baby Doro dama sexy man Fifi Doro dama sexy man la l'américaine dama sexy. benn jour dama sol ay dàll ay tambalaan di jegoo nee ma lan ma dugg France di jegoo ba ma duggee France dama sexy man Fifi Doro xam naa ni man dama sexy jarul coow jarul wax dama sexy ba énervé ba ma duggee France ak samay tambalaan gardien bi ne ma nii stop madame ma ne ko what mu ne ma tambalaan yi nga sol du daalu France dellul ma ne ko comment ça ma wàcc xool muy tambalaan ma ne non what the fuck mad dama sexy man Fifi Doro man mi dama sexy laa def man dama sexy dama sexy di jógoo ma jógee France aéroport France ma dellu dem aéroport Amérique ba ma jëlee vol bi di jógoo ba ma wàcce aéroport ne ma na laa def sama baat bi neex na wala. ma ne tooñ nga fi te yowoo ko. tooñ naa fi damay bañ a daan lu leer ma ne tàggatoor rek. sama gars yi américaine laay waxal ak américaine yi xam naa ni ay bébé américain ngeen parce que man maay bu mag bi. waxal gars yi ñu abonné ci chaîne bi. d'accord abonné la. en plus tamit waxal tamit am nañ ñi ngi feneen fii. ak Instagram ak TikTok. waaw. ñu ma bëgg a gis yëpp nañ jaar foofu. gars yi li moo nekkoon vidéo bi gars yi bu leen fàtte abonné like partager aja gars yi waxal gars yi ñu abonné ci chaîne bi. d'accord abonné la. en plus tamit waxal tamit am nañ ñi ngi feneen fii. ak Instagram ak TikTok. waaw. ñu ma bëgg a gis yëpp nañ jaar foofu. gars yi li moo nekkoon vidéo bi gars yi bu leen fàtte abonné like partager